allahuma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi. alhamdulillah alhamdulillah. bala may maye secret bi nga xamante ne nii mooy secret alhamdulillah ñu koy tudde sirul hamdi lu am solo la nag loo xamante ne nii moom nit di ko def di ñàkk loolu ñu naan xaalis moom du yomb. waaw du yomb waaye nag na ci jaamu yàlla gi jiitu te fan yi moom foo tourné rek dégg dëkk bi daa dëgër waaye nit moom li Sëriñ Tuubaa waxoon ni laa tukshiri shakwa fakun mutajallidan hatta tazunna an-naasu annaka munhim. bul bari ay jàmbat ndax bari jàmbat baaxul, day mel ni weddi yàlla te yàlla moom lépp lu mu def rek daa gën. kon képp koo xamante ne ni yaa ngi ne ci àddina fa nga waroon a jàmbate def ko muy palaasub sant. yaaram na nga def maa ngi sant, naka xewali maa ngi sant, naka mbir yi maa ngi sant. te yow wóor na la ni kii sa biir mbir yi mi ngi dëgër gu wér, waaye danga koy def nga def ko ak sant yàlla. boo ko defee nag la in sakartum la azidannakum, boo santee sunu borom dana la dolli. loolu mooy li nga xamante ni nit ki moom la war a saxoo di ko def. secret bi nag mooy na ngay def alhamdulillah ginnaaw bi nga defee astaghfirullah téeméer, salaatu ala nabi boo mën téeméer, ngay def alhamdulillah bu la neexee nga def ko 148, bu la neexee nga def ko 777, bu la neexee nga def ko 711, bu la neexee lim bu mag mi nga def ko 3404. lim boo ci jël baax na. boo paree nga teg ci yaa kumtiyu nga teg ko ci 79 fois. boo paree nga teg ci wa jaxaltu lahu maalan mamduudan 79 fois. boo paree nga def allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim téeméeri yoon. yow mii nga xamante ni yaa may déglu te bëgg xéewal na nga saxal lii ab diir nga xool ba xam nu sunu borom di def ak yow, ndax kuy tabe ku nekk rek yàlla moo la gën a tabe. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.